auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Daaru Rahman TV ci seen émission bi nga xam ne mooy fàttaliku mag ñu baax ñi tey ñu dellusiwaat yéen fas yéene waxtaane kenn ci njabootu sëriñ Mor Anta Sali gi di sëriñ Cheikh Absa Mbacke ñu fas yéene leen a xamale kan mooy sëriñ Cheikh Absa waaye ñu fas yéene ci ànd kenn ci ak njabootam di ab sëtam di sëriñ Xabbaan Mbacke sëriñ Xabbaan ñu ngi lay siyaare bu baax a baax te di la nuyu te di la dalal di la bàyyi nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ci Daaru Rahman TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir te xalifatul aam li tariqatu muridiyya di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal tamit Serigne Cheikh Mbacke xalifa Serigne Cheikh Absa ak mboolem njaboot ko Serigne Cheikh Absa gi ak mboolem njaboot ko Serigne Touba gi ak mboolem jullit yi mbokk yi tey ñu ngi ñëw fii ci émission xamle mag ñi fii ci seen site de télévision muy Daaru Rahman TV tey jii ñu fas yéene waxtaanee kenn ci gaay yu baax yi kenn ci mag ñi muy Cheikh Sidi Baba Mbacke ñu gën ko xam ne Serigne Cheikh Absa moom Serigne Mor Anta Sali. jërëjëf sëriñ Xabbaan ci nuyoo yi ñu bëggoon a xam ne daam kan mooy sëriñ Cheikh Absa buñ ko waxee nag ci ay waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen bëggoon nañoo xam itam sëriñ Cheikh Absa fan la ganee àdduna ak kañ la ganee àdduna. waaw sëriñ Cheikh Absa Mbacke ñu gën koo xam ci Cheikh Sidé Kabir muy Cheikh Sidé Baba mag ma la ko waajuram tuddee kon ñu war a ñëw ci askanam muy waajuram sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne nii ku ne xam na askanu mbokk muy doomi maam Balla Aïcha muy doomi maam Maaram kon ku ne xam na askanam muy waajuram muy askanu ñëpp xam waajuram bu jigéen tamit di soxna Xafsatu Jaxate Suxra du ku ñëpp xam ndax suñ Cheikh suñ Musaa Ka boo demee bi mu way njabootu si Mor Anta Sali dane min baxdi ma naka Xafsa Jaxate walam yubal bimratin in baxati walam yalid minha siwa Cheikh Absa cheikhun jawaadun laa yenaan nafsa ndax dane ginnaaw ba suñ Mor Anta Sali denc na ko ñaan Absa Jaxate daal ne soxna Absa Jaxate moomu de ciw askan ak ci judd ak baax amul kenn kum ci ñee loolu la wax daan ne ba ko suñ Mor Anta Sali jëlee am na ca kenn ku ñaan Cheikh Absa daan ne sëriñ bu tabe la bu xam ne nii amul benn ŋàññ kon waajuram bu jigéen mooy soxna Xafsatu Jaxate mi nga xam ne nii doomi Ibrahima Jaxate la Ibrahima Jaxate moo Xaadima Jaxate kala ñoo bokk ndey ak baay Ibrahima Jaxate moomu ak Xaadima Jaxate ñoom doomi soxna Xafsa Jaxate Kubra lañu soxna Xafsatu Jaxate Kubra di doomi soxna Mbacke Awañang muy doomi maam Njàmbe bu mag xam nga ne maam Njàmbe daa ne woon nit ku baax di góor yàlla dafa dem kokki suñ kokki daat koy may doomam du ñaan soxna Assa Diop moo waral ñu naan Mirina Assa soxna Assa Diop moomu bi mu ko jëlee ginnaaw ga maam Maaram du koo gis lool wóolu ko lool xemem ko daat koy jox doo ab taaw muy soxna Mbacke Awañang kon ñaar ñooñu nga dëkkoo muy soxna Mbacke Awañang ak tamit kuñ ñaan soxna Assa Diop moomu nag mooy maami ñu bëri ci ceddo yi muy buur yi ndax moom dafa sëy woon ci ceddo yi ba mu demee am fa kuñ ñaan Masata Ngunun ak Assa Ngunun moomu nag moo sëy woon ci ceddo yi mooy maami ku mel ne Lat Joor Diop ak Damel Samba Yaaya Fall ak Samba Lawbe soxna Mbacke Awañang nag bi mu ñëwee ci maam Njàmbe xaw na faa njaboot lool ndax am na kuñ naan am na fa soxna Absa Jaxate Kubra mi maami Sëñ Cheikh Absa ak kuñ naan Xaali Amar Jaxate mi xam ne mooy maami Sëñ Muntaxa di maami Sëñ Abdul Hakim yàlla na ko yàlla yërëm di maami Sëñ Mustafa Absa kon nga xam ne day askan wu yàgg a tedd ndax boo tuddee ñii ma la wax rek ñëpp ñu sotoo fa Sëñ Cheikh Absa moo ci njëkk a sotoo ci Mbàkke waaye ñoo ñëpp ginnaaw ga dañoo ñëw kon askan woowu la bokk waajuram bu jigéen soxna Absa Jaxate di doomi Ibrahima Jaxate bokk ak xaari ndey ak baay Ibrahima Jaxate moomu di doomi soxna Absa Jaxate Kubra mi turandoo soxna Absa Jaxate seen waajur di soxna Mbacke Awañang mi taw maam Maaram kon askan woowu moo génne ñu baax ñu bëree bëri ci askanu Njaxate wi ak Silla muy askanu Mbakol waajuram tamit niñ ko waxee ku ne xam na ko Sëñ Mor Anta Sali ne woon xaadim bu mag ci Lat Joor di waajur Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak maam Cerno Birahim ak ñu bëri ci mag ñi kon daal ci gàttan loolu mooy aw askanam
mi ngi feeñee jamono nag ci Mbàkke Kajoor. wax nañ ne moom dong moo feeñee jamono Mbàkke Kajoor ci njaboot Sëñ Mor Anta Sali. xam nga Sëñ Mor Anta Sali ak dundam ni mu demee mooy da doon déplacé lu bëree bëri, ndax bi Maba Jaxu daanoo somb ñu fal Lat Joor Dameel di Kayoor, dafa ànd ak moom sàkku ci moom mu koy atteel. bi Lat Joor ñëwee sanc kër Amadou Yàlla da koo sancal Pataar ba xam ne lenn ci njabootam fa lañ gën a àdduna ku mel ni Sëñ Balla Coro ñoom ak ñoom Sëñ Cheikh Coro ñooñu fa lañ gën a àdduna. Mbàkke Kajoor nag yàggu fa ndax Lat Joor daa sanc Cilmaxa rek sugeer daal koy sanc Mbàkke Kajoor ndax moom bëggul woon di dendeeg Lat Joor ndax daa yoroon ay donga di jàngale, day bëggoon di wéetal yàlla fu mu toll. ci la ko sancalee Mbàkke Kajoor bi ñu ñëwee Mbàkke Kajoor ab diir nag fa la fa Sëñ Cheikh Absa gën a àdduna. wax nañ ne moom dong moo fa gën a jamono ci doomi Sëñ Mor Anta Sali, ndax Sëñ Mor Anta Sali yàggu fa daanaka ab diir la fa def, ndax Sëñ Cheikh Absa bi mu gën a àdduna ba am ñaari at rek ci la làqu. kon mi ngi gën a àdduna Mbàkke Kajoor ci atum 1880 ñii ne 79 ci la gën a àdduna foofu ci Mbàkke Kajoor dundut ak waajuram lu bari nag. wax nañ ne tamit bi mu gën a àdduna xar mi ñu ko lewetalee Sëriñ Tuubaa moo ko fàggu. xarum tuddam Sëñ Mor fàggu ko, Sëñ Tuubaa moo ko fàggu. moo tax ñuy nettali sax nee nañ benn bis njaareem mas naa siyaare Sëñ Tuubaa aw nag, Sëñ Tuubaa da caa teg ne nag wu ñuul de buñ ci amee am soow war nañoo sant. daal di fàttaliku loola ne kii de bi mu gënee àdduna lañ la wetaloon ci mu tuddam maa ko sàkk woon, bu demee ba man maa jox lii nag moo tax mu wax jooja. kon noonu la demee mi ngi gën a àdduna Mbàkke Kajoor 1880. Sëriñ Tuubaa moo fàggu xar mi ñu ko lewetalee. Sëñ Mor Anta Sali gërëm ko ca lool daal di koy tuddee ko sëriñam muy Cheikh Sidé Baba Kabir mi nga xam ne mooy maami Cheikh Sidé Baba mii. ndax xam nga ne ku ne xam ne Maam Mor Anta Sali xaadar la woon. boo xoolee ci njabootam gi rek da ngay xam ay sëriñam la leen tuddee, ndax bi mu amee maam Cheikh Anta da koo tuddi Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti, am Sëñ Cheikh Curo tuddee ko Cheikh Mouhamadul Khalifa, am Sëñ Cheikh Absa tuddee ko sëriñam muy Cheikh Sidé Baba Kabir. ndax ñooñu ñëpp même njaboot lañ ci tarixatul xaadiriya, nekkoon ay nit ñu baax, ay nit yàlla yu nekkoon fële ca Murtani. kon daal ak gën a àddunaam ak askanam noonu la demee diggante Mbakol ak Mbakke ci la feeñ, ci la gën a àdduna. ndax boo xoolee ay maamam lépp jaxate la ak Mbàkke, daanaka amaatul meneen rax. ndax loolu mooy gàttal aw askanam ak ni mu feeñee jamono. jërëjëf sëriñ Xabaan waxtaan wi am na solo lool. ñu bëggoon a xam itam sëriñ Cheikh Absa Mbacke fan la jàngee ak ñan ñoo ko jàngal. bëggoon nañu itam nga dikkal ñu ci tërbiya ak sëriñ Cheikh Absa Mbacke. waaw xam nga moom dundut ak Maam Mor lu bari, ndax 1880 Maam Mor nee nañ 1882 la dem wala 83. kon ak dalal jàngam ak xàmmeem sax fekk fi Sëñ Mor, ndax dañuy nettali sax nee nañ Maam Mor keroog bi muy bëgg a génn àdduna Sëñ Tuubaa toog na ci boppam bi lu yàgg ba jàngal na fu kaamil alxuraan. wax nañ ne dénk na ko ndénkaan yu bëree bëri, lépp ci njabootam la jëm. wax nañ ne la ëpp ca ndénkaan Sëñ Cheikh Absa la woon, ndax da koo ñeewantaloon, ndax ab sëriñam la ko tuddee benn ñaar xam na ne day dem te xale bu ndaw la. ñi mu fa jot a bàyyi sax jot nañoo xàmme, waaye moom xamu ko, moo tax nee nañ ndénkaane la. Sëriñ Cheikh Absa moo ëpp lu mu ko ci doon dénk, ndax nee nañ moo ko gënoon nur ci njabootam ba noppi mu tuddi ko sëriñam ba noppi bàyyi ko fi muy ndaw. looloo tax kon bi mu matee dal jàng alxuraan Sëriñ Tuubaa moo ko dalal. Sëñ Tuubaa moo ko daal bi mu ko dalee jox ko ku ñu naan Sëñ Souleymane Diop. Sëñ Souleymane Diop mag ñu bëri duñ ko tudd ci mag ñi, waaye bokk na ci mag ñi njëkk a topp Sëñ Tuubaa. ndax booy dem ci wolofalu jaara maam jaar ci cheikh yi Sëñ Musaa Ka bi muy wolofal ñi sant Diop moom la fa njëkk a tudd doog tudd Cheikh Massamba Diop. ndax ñoom ñaar ay mbokk lañ sax. moom la ko njëkk a jox bi mu ko dalalee moom Sëñ Tuubaa mu jàngal ko diir ginnaaw gi la ko jox Sëñ Jaam Abdourahmane Lo moo ko mottalum njàng. ci njàng tamit fekkante ne fa ku mel ne Sëñ Massamba jànganoo nañ, fekkante na fa ku mel ni Sëñ Fallu donte bàyyam la ak Sëñ Moodu Mustafaa jànganoo nañ ab diir. am njàngam noonu demee bi mu teelee wattu alxuraan Sëriñ Tuubaa boole na ko ak maam Cerno Birahim mu jàngal ko lu bëree bëri ci xam-xam. Sëñ Mbàkke Buso tamit jàngal na ko fànni xam-xam, Sëriñ Mor Jaara moo ko eggale. kon am njàngam génnul muy ëttu baayam, ndax daara si mu ansal ku ne xam ne université la woon. fa la dalee alxuraan ña ko jàngal ca daara jooja lañ nekkoon, ñi ko jàngal xam-xam it ay magam lañ. kon ci diggante boobu la jàngi alxuraan ba géeju génnul benn yoon loxoy ay magam, ndax daanaka ñoo nekkoon ay waajuram. waaw am njàngam daal ci gàttal noonu la demee. jërëjëf sëriñ Xabaan ginnaaw loolu itam bëggoon nañ nga dékkal ñu ci xam ne moom la sëriñ Cheikh Absa Mbacke réalisé nga xam ne ay dëkk la yoo xam ne sanc na ko ak mbokki taalibe bi nga xam ne doon na leen tarbiya di leen yar. waaw sëriñ Cheikh Absa moom ku teel a nangoo liggéey la, ndax bi mu paree ci njàng rek dafa suubu liggéey doon bay ndax yoroon na mbooloo mu bëree bëri. ndax booy dem ci Sëñ Musaa Ka bi muy def tawassul ci njaboot Sëñ Mor Anta Sali bi mu naan ci darajey waajuñ naan Cheikh Absa nag ma yërëm maag sama nday ci Absa
ba muy ñaan dane nag ma may murid yu jeexal te may ma barke ndax boobu day def ku muy tawasul rek la am ci yow lay tawasul ndax boobu daa bëri ay murid lool daa teeloon a nangoo bay nangoo sàmm nangoo liggéey loolu moom lu ko teel a def la nangoo mën a joxe addee ndax tamit xam nga moom maam Cheikh Anta daa am nuñ bokkee moo tax tamit Sëñ Tuubaa boole leen ndax soxna Mbàkke Awa Ñang ak Ibrahima Awa Ñang ñoo bokk ndey ak baay Ibrahima Awa Ñang moo jur soxna Anta Njaay te soxna Anta Njaay moomu moo defar kër Sëñ Mor Anta Sali ndax moo waral soxna Jaara ñëw fa soxna Absa Jaxate tamit moo waral mu ñëw fa ndax ku ne xam ne ne Xaadi Momar Anta Sali ak Sëñ Mo ak Xaadi ma Jaxate Kala ay wëllëre lañ woon ñoo bokk benn maam ñoo bokk maam maaram ba tey nekkoon ay xarit ne woon Kajoor di jàppale Lat Joor ndax wax nañ ne bis Xaadi dafa ñëw ci da doon waxtaan ak Sëñ Mor ne ko man de suñ kóllëre ak yow bëggoon naa tamit donte aw ma doom jigéen ju mag Absa Jaxate mii ku baax la te sama doomi mag la maag bàyyi ma bokk ndey ak bàyyi damaa bëggoon nga jël ko ñu jàppante ko kóllëre Sëñ Mor daat koy rafetlu lool daat koy xamal ne waaye nag li sariya digle dama ko matal muy ñeent daat men lu gànt loola wax nañ ne soxna Anta Njaay mi ngi ko doon dégg booba ba suñ Xaadi demee moo ñëw wax ak Sëñ Mor daan na ko loolu moom day am nga xam ne moo nangoo jox palaasam soxna Absa Jaxate moom toog ci kër gi nekk fa mag ndax da nga xam ne soxna Anta Njaay néewut kër Sëñ Mor Anta Sali jigéen juy sëy rakkam la ñoom ñaar seen ñaari bàyyi bokk benn bàyyi kon moo waral soxna Absa Jaxate ñëw kër Sëñ Mor Anta Sali moom soxna Anta Njaay loolu waral Sëñ Absa bi mu paree ci njàng ba Sëñ Tuubaa bi muy dem ci tukki bi da ko bind lettre boole koog maam Cheikh Anta nga xam ne ni nekk na Daaru Salaam ab diir ba fa la taxawalee kër soxnaam su njëkk muy soxna nu mbekka foofu la ko soxna suñ maam Cheikh Anta ko moo ko tàndal Daaru Salaam googu tamit taawam Baye Serigne Mbacke ak Sëñ Cheikh Gaawaan ñu tuddee maam Cheikh Anta ak Serigne Thierno ñoom ñëpp fa lañ gën a àdduna kon yàgg na Daaru Salaam diggante boobu def na fa lu jege fukkeet mën naa ne la ci 1912 nag la Serigne Touba jox ko ndigal mu sanc ab dëkk muy Jooreel moom ngay dégg Sëñ Musaa Ka naan Cheikh Absa Mbacke toñ na àllab Jooreel wom mën na ruuya nos lii wute naag duural daane leeram ya ak taaram ba ak xikam ya amut fa waa Mbàkke ku dul sëriñ ba kon Sëñ Tuubaa moo ko jox ndigal sanc Jooreel foofu lay doog tàggoog maam Cheikh Anta dem sanc dëkk boobu di Jooreel googu nag def na fa ab diir waaye mujj gi Sëñ Tuubaa moo ko jox ndigal mu toxu fa ay mbiri baatin moo taxoon ginnaaw ko ci la dem fu mel ni Njiit Selaw ak kër Cheikh daat fay sanc ba mu fa sanc ab diir nag nekk fa di liggéey di jaamu yàlla xam nga ku mel ne Paul Maty sax donte ab saay-saay la bind na ci Sëñ Cheikh Absa ndax moom tubaab bi da ko fa indi woon dénk ko les affaires religieuses pour mu gàllankoor liggéey Sëñ Tuubaa ndax pied noir bu ñu ko waxee mooy ko xam ne ni Algérie la juddoo français yi dëkkoon Algérie lañ daan wooye les pieds noirs ndax Algérie néewutoon colonie d'exploitation comme Sénégal colonie de peuplement doon français yi dañ faa bëri woon lu met 1 million de français dañ fa daan dund Paul Maty fa la gënee àdduna dégg arab jàng alxuraan ba min diine nga xam ne boo gisee photom sax comme am naar nga koy teg te tubaab la daa juddoo Algérie tubaab bi ñu ñëwee ba jaaxle ci mbirum Sëñ Tuubaa indi ko njaareem dañ koo indi moom ngir mu ñëw yàq liggéeyub sëriñ bi ndax booy xool ci rapport mi ngi bind sax naan Ahmadou Bamba ay mbiram jëtati ndax jëm na mag dana faatu ci mort naturelle wala dana faatu ci ñun ñu ray ko bu faatoo yoonu murid day tas booy xool ci rapport am loolu la bind ndax loolu la jàppoon Paul Maty mas nay wër rek Sëñ Tuubaa ak mag ñi ndax da doon wër rek ngir xool lu mu yàq bi mu ñëwee ba Jooreel dafa bind ne rakkam ci ñaan Cheikh Absa de fekk naa ko Jooreel fekk naa ko lu mat 500 taalibe yoo xam ne da leen a yar éduqué leen ci diine daal di seede ne ku mën a liggéey la te ku yar ak njabootam la donte ab saay-saay loolu ko seedeel kon li Sëñ Musaa ko doon wax naan toñ na àllab Jooreel wam mën na ruuya nos lii wute naag duural kon loolu Paul Maty da koo seedewaat daat fay nekk biir jugee fa Sëñ Tuubaa daat ko jox ndigal mu jugee fa mu dem Njiit Selaw sanc kër Cheikh kër gaañ ñi la mujjee ba fara faatoo kër gaañ ñi googu li tax mu dem fa sax ci sàkku tefuk maam Cheikh Anta la ndax dana kon Cheikh dama lay namm lool te yow da ngaa bëgg àll bi da ngay wiir rek kenn du la gis damaa bëgg nga nekk kër gaañ ñi ndax ginnaaw foofu jege na su ma ñëwee tey saa ma ñëwee tey di jaar ci yow looloo waral mu sanc kër gaañ ñi waaye du dëkkam ci ndigal maam Cheikh Anta la fa demee ndax dana ko dama lay namm ndax ñoom ñaar suñu borom da leen a boole woon ba dañoo jaxasoo gu xam ne nii Sëñ Saa mu maam Cheikh Anta da daan nettal naan Sëñ Cheikh si maam Cheikh Anta lu mu masaan a bëgg ci njabootam Sëñ Cheikh Absa lay woo ndax xam na ne njabootam gi ni ñu wegee Sëñ Cheikh Absa ak ni ñu ko fonkee ba kum ci daan bëgg a yóbbu daara sax wala daara Sëñ Cheikh Absa lay woo kum ciy def dara sax Sëñ Cheikh Absa lay woo mu wax ak yow ndax cër bi ñu ko joxoon nag maam ni mu meloon ak moom ñu bokk baay seen ñaari maam yi yaay yi ci jigéen ñi bokk benn maam ba tamit Sëñ Tuubaa boole leen looloo tax mu takku woon ak moom ba ñu bëri fi ne jàppuñu woon ne sax rakkam la te ñoo bokk benn waajur te seen ñaari yaay yi tamit ñoo bokk benn maam kon daal Sëñ Cheikh Absa ci gàttal ku fonkoon liggéey la
ku fonkoon jaamu yàlla ndax ku toj ñetti dëkk ci jamono yooyu ndax xam nga ne àllub Jooreel ni ko mag ñi nettal nee na kenn mosu koo ñemee ndax ay rab te àll boobu bëriwutoon ay jullit moo ko toj daal fay leeral lislaam yaatal ko fa ba murit gi mel nii ndax suñu Cheikh Thioro day nett ne mas naa ànd ak suñu Fallu ci àll Bawol bi mu ne ko Cheikh fii de koo fi romb rek jàppal sa baay sa taalibe baay la ndax li tàmbalee Bawol foofu ba jam xombal ñëpp suñu Cheikh Absa moo leen dugal ci yoonu murit ñëpp loolu suñu Fallu ko wax te suñu Fallu moromam suñu Cheikh Absa la moromante nañ ci at te ku ko miinoon la kon daal ab liggéeyam moom yaatu na lool donte ku dëdd woon àdduna la beru ci àll bi waaye àllub Jooreel boobu dajale na fa ay nit ñu bëri di leen yar di leen yóbbu ci lislaam di leen xamal Sëriñ Tuubaa ba noppi nag daal leen yar ci liggéey waaw. jërëjëf sëriñ Xabaan bëggoon nañu itam nga dikkal ci relation yi nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Absa Mbacke amoon digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteloo woon ak digganteem ak njabootu yoonu murid bi yëpp itam bëggoon nañ nga dikkal ñu si. waaw sëriñ Cheikh Absa ku amoon ay alaaqaat la relation ku ko amoon la da nga koy tàmbaleeg ci njabootu Sëriñ Mor Anta Sali ndax da daan wax naan Maam Mor Jaara mooy sama baay Maam Cheikh Anta mooy sama mag Sëriñ Tuubaa mooy sama sëriñ loolu rek wane na ni mu meloon ak ñoom ndax sëñ borom saam jàppewu ko woon mag bàyyi la ko jàppee ndax mën na koo jur ba nag moom la doon xool Sëriñ Mor Anta Sali Sëriñ Tuubaa jàppewu ko mag ab sëriñam la Maam Cheikh Anta ma ko Sëriñ Tuubaa boole woon nee na mooy sama mag kee mooy sama baay Sëriñ Tuubaa mooy sama sëriñ te fa nga xamee relation mooy ci njabootam ngay dem da nga koy tàmbalee ci taawam Baye Sëriñ Mbàkke Sëriñ Tuubaa la ko tuddee kam ca teg Sëriñ Cheikh Gaawaan mu tuddee ko Maam Cheikh Anta ba noppi jox ko nga xam ne daa féete woon ak Maam Cheikh Anta ndax boo demee ci Sëriñ Musaa Ka bi muy way Maam Cheikh Anta di way nganuk Daaru Salaam gi dégg nga lam ci wax daane ko rek dafa yónni Cheikh Mbàkke taawu saa nijaay Cheikh Absa Sëriñ Cheikh Gaawaan moom la wax nañ ne moo gënoon a jege Maam Cheikh Anta ndax lépp moo ko yoroon moom la daan diisal ci lépp kam ca teg Maam Cerno Birahim la ko tuddee mooy Sëriñ Cerno Mbàkke amaan na kenn tuddee ko Sëriñ Balla Coro amaan na kenn tuddee ko Sëriñ Masamba amaan na kenn tuddee ko Sëriñ Cheikh Coro muy jigéen ñi nga xam ne ay doy Maam Mor Anta Sali tamit ñi ci ëpp tuddee na leen ak njaboot kon bu ñuy wax moom njaboot Sëriñ Mor Anta Sali gi ni meloon ak ñoom maanaam dafa taqu woon ak ñoom Maam Cheikh Anta moom waxaale wu ma ko moom Sëriñ Tuubaa leen boole ndax léppam moom la woon ba ci njabootam sax fa nañ gën a àdduna ba ci sëtam sax am na ñu xam ne Daaru Salaam lañ gën a àdduna waaw boo ñëwee ba ci sax ay sëti Sëriñ Cheikh Absa da nga ciy gis ay doom ñu tuddee ay doom Maam Cheikh Anta yu bëree bëri ndax relation bu ñu yàgg ñoom ñaar ba ñu bëri sax duñ xam ni mu demee waaye Sëriñ Tuubaa moo leen boole woon Sëriñ Masamba mi ci gën a nekk ndaw ñetteelu doomam wala ñeenteelu doomam moom la ko tuddee rakkam la woon waaye da koo naw la woon kon daal ñu amoon ak moom relation la te tamit fu ñu mas a nekk daan na leen fekk moom it Jooreel gee ñoom ñëpp daan nañ ko fekk waaw ndax Maam Cheikh Anta ndeysaan benn bis nee na Sëriñ Cheikh Absa mas na koo seet mu lëngu ko ànd ak moom ba foofu ñu ko denc mooy fi mu doon ganale Sëriñ Tuubaa mu ne ko Cheikh maa yow de fii laa bëgg ñu denc fi te boobu Sëriñ Cheikh Absa nee na man de boobu amoon naa mébét ñu denc ma sama wetu mag ju baax ci Tuubaa moom it mu wax mébét jooju far yàlla bi Sëriñ Cheikh Absa di nelaw fekkul Maam Cheikh Anta Sénégal boobu mi ngi segu ñu déporté ko looloo waral ñu indi ko Tuubaa waaye yéen a jooju la amoon ci moom ba ne ko maa yow la ñuy bokk denc fii ndax boole gi leen Sëriñ Tuubaa boole woon njabootu Sëriñ Tuubaa gi tamit noonu la meloon ak ñoom ku mel ni Cheikh Mouhamadou Moustapha rawatina Sëriñ Fallu ak Cheikh Mouhamadou Bachir ñooñu moom daa amoon ñoom relation bu rëy da daan demalante ak ñoom di leen seet ñu koy seet ndax maam Baye Baba Mbaye yàlla na ko yàlla yërëm nga xam ne moo leen bëgg léegi Sëriñ Cheikh Absa da ciy nettal lu bëree bëri nga xam ne moom moo daan ànd ak Sëriñ Cheikh Absa di seeti Sëriñ Basiru ba muy seeti Sëriñ Fallu loolu moom moo ko nettali te ba mu fi jógee yàggul lool yàlla na ko suñu borom dool yërmaane fekkee ci magi Sëriñ Tuubaa yi noonu la meloon ñoom ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Fall dañoo amul relation lool ba da ko daan seeti lu bëree bëri Cheikh Issa Diène ñoom ñaar benn la ñu woon ak Serigne Cheikh Ka mii doomi Samba Tukuleur Ka mi nga xam ne nijaay la Sëriñ Tuubaa ñoom ñaar benn la ñu woon kon relation boobu la amoon ak ñoom ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mag ñoom ñëpp la amaloon relation boo xoolee ci njabootam rek ni mu leen tuddee da ciy feeñ te da daan dox ay jéego li muy ñàkk jot li mu daan ñàkk bëri génn saa bu masaan a génn rek relation yooyu la daan dox jëm ci mbokkam yooyu ak ci mbokki taalibe bi nga xam ne moom ñoom ñoo bokkoon Sëriñ Tuubaa. jërëjëf Sëriñ Xabaan waxtaan wi am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal bu baax bëggoon nañu dem nga dikkoon ci jikkooy Sëriñ Cheikh Absa Mbacke. waaw ay jikkooy Sëriñ Cheikh Absa moom bu ñu koy tënk dañuy dellu Sëriñ Musaa Ka rek ndax li mu wax ne xikam ba taaram ba ak leeram ba ak xikam ga ndax xikam dafa day lu jafe suñu borom dane waman yuutil xikmata faqad uutiya xayran kasiiran suñu borom dane képp ku ma jox xikma rek may naa la yiwu réere
nee nañ boroom xekkama la woon ku bëri woon xekkam la woon. tab gi nag moom dafa siwoon ba sëñ Fallu Mbàkke nee na bu yomal xiyaam bu ñu doon joxe garaatub tab sama bàyyi Cheikh Absa lañ koy takkal ndax li mu meloon ci tab moom wax nañ ne askanu Mbàkke kenn melu ko ci waaw ndax loolu la sëñ Musaa Ka wax ne amu fa waa Mbàkke lu dul sëriñ ba ni mu meloon ci tab askanu Mbàkke kenn melu ko ci. dëddu adduna moo ne woon ñaareelu turam sëñ Cheikh Absa dafa dëddu woon adduna ndax diggante bi ko sëñ Tuubaa diggalee mu sanc dëkk wax nañ ne njaareem siyaare ko fa daan indi ci mbooloo mi ndax njaareem daa bëri woon nit te da daan ndaw nit ñi war a sëñ Tuubaa woolu ko ngir dëddu adduna mu soon a bëgg sax di jege maanaam fu sëñ bi nekk ndax mbooloo ma nga xam ne sëñ Tuubaa da daan jékki-jékki sax di ko jàmbat ndax dëddu gum dëddu woon adduna mu soon a bëgg maanaam nekk ci mbiri adduna yi ak tabeem nag moom li ci gën a siiw wax nañ ne benn bis foofu ci kër Cheikh am na tabaski goo xam ne nii da doon joxe tabaski di joxe tabaski ba desee mennum tabaski biñ ñëwee ba ne suba la tabaski mu war a xëy tabaski ji benn waay ñëw de daal koy sàkk ni ko damaa ñàkkum tabaski te moom suñu Cheikh Absa boobu moo waroon a xëy jiite julli tabaski suñu Cheikh Absa daal jël xar ma jox waxu ko kenn nga xam ne xëy na ba dem ca jumaa ja ba jiite te amul xarum tabaski wax nañ ne bi mu jullee par rek maam benn waay moo jiital ak géttu xar ñëw jox ko àddee ba tey kenn xamul fa xar yooyu jógee nga xam ne dañ daan wax naan tabaski suñu Cheikh Absa ga lañ ko daan wooyee loolu bokk na ci tabam Baye Baba Mbaye nettal na nee na mas naa ànd ak moom ñu seet Sëñ Fallu lii wane ak tabam nee na biñ demee Sëñ Fallu daal ko jox ab lal àddee nee na bi Sëñ Cheikh Absa génnee rek Sëñ Fallu daa woo ndaw jox ko xaalis daan na ko xam naa ne suy génn di ko mayee ndax dafa tabe bu ko mayee demal ca kaw ko may nga jënd ko yóbbul ko nee na daa génn rek maye ko la Sëñ Fallu waxoon rek la def daa génn rek maye ko waa ji dem jënd lal ba du mu yóbbul ko nga xam ne loolu Baye Baba Mbaye moo ko nettali te moo ko Sëñ Cheikh Absa àndoon keroog bi muy seet Sëñ Fallu tab gi tamit li koy firndeel mooy bi mu demee gànnaar boobu mag ñi bëri nañ fa waaye naar yi moom dong lañ fa way ci tabe ndax benn naa da ko way ne Cheikh Absa Mbàkke ku fa oryaana man zaarahu naa la tawfiq wa ridwaana dane Cheikh Absa Mbàkke fegal nañu ak rafle daane képp ku siyaar di nga am ngërëm di nga am tawfiq suñu borom ndax tabe ndax nee ba mu fa demee lam leen jox ci addiya ak lam leen jox ci mag may kenn xamu nu mu toll ba ñuy way moom la fa nit ñi bari moom dong lañ ca way ci tabe kon yooyu moom jikko ñu ko xamee la muy tab ak lewet ak dëddu adduna ndax wax nañ ne da Sëñ Tuubaa nekkee gànnaar mag ñi ku ne dem di ko fekk si moom daa toog Sëñ Tuubaa moo toog benn bés daan na Cheikh Absa de cëram bi war na koo jël si sonal na ma lool daal di yónni lu woo ko mook Sëñ Cheikh Ka mi nga xam ne nii doomi Cheikh Samba Tukulóor Ka ku ne xam ne jàngal na Sëñ Tuubaa te nijaay la ci moom mook Sëñ Cheikh Ka moomu Sëñ Tuubaa daan wax naan sama ñaari Cheikh si Cheikh Absa ak Cheikh Ka moomu daal leen woo ñu ñëw bi mu ñëwee fekk ko gànnaar te xam nga ne gànnaar du mag mu bëgg a dem rek dem fa ndax gànnaar bokk na ci nattuwaay wi gën a ndaw ci ku bala nga faa dem Sëñ Tuubaa la mu ca tegoon mooy da ngay mokkal alxuraan ndax Sëñ Modou Lo Dagana la bàyyi Dagana mooy saytu ñuy ñëw te dégg nga la mu jox inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daari new la kon xam nga foofu dem gànnaar yombul woon ndax ku xam ne koo fekk rek bàkkaar boo am suñu borom teggal na la ko ndax Mauritanie Sëñ Tuubaa nee na képp ku jàpp ne dama faa demoon ngir nattu yaa ngi ciy wor dama faa demoon ngir fayee ji ko nee na natt yóbbu ma fa kon ñoo ko fa daan fekk ay tànnif lañ doon ndax nit ñëw na bëgg a ñëw ñu dëpp la te moom Sëñ Tuubaa ko woolu bi mu ñëwee mu ne ko Cheikh kaay jël sa cër bi mu ne ko Mbàkke de man loo may jox ci cër soxla mu ko àdduna alaaxira laa ko soxla wax nañ ne loolu sax moo waral ay mbiram nëbb ba neexut a feeñal sax ndax wax jooju moo waxoon Sëñ Tuubaa ndax dane ko àdduna ay pexe yu jub moo fi jàll te ay pexe yu jub am naa ko soxlootuma fi dara loo may dencal nag ma ko dencal bu ëllëg wax nañ ne barke ba mu amoon nag moo tax ndax nee nañ bi mu am ñaar fukki at am na lu ëpp ñaar fukki fasi naaru góor jamono yooyu te jamono yooyu naaru góor oto la ab barkeem ni mu tolloon ku ne xam na ko ndax ngarug Daaru Salaam gi wax nañ ne keroog bi mu indee bi mu indee ay addiyeem ngir jox ko maam si Anta ngir barkeeloo ko gan gi maam si Anta bi mu génnee daan ko seex xër nga de nga xam ne keroog dem na ba joxe nit ñu tër ko muy maas kamara moom ab taalibe Sëñ Cheikh Absa mu jox ko addee borom gaawaat pour ñu tër ko ay sëtam ñu ngi fi ba tey dañuy siyaar si kër gi loolu ci xër gu mu xër rek dafa joxe addee ba joxe nit maas kamara su ma jumul yaakaar naa maas kamara la tudd kon loolu day wane ci ak xëram nga xam ne loolu la ko Sëñ Tuubaa wax sa cër bi ñëwal nga jël si ko mu ne ko loo may jox na ma ko dencal ba ëllëg ndax man àdduna ay pexe fi jàll soxlu mu ci benn cër moo waral tamit ay mbiram nëbbu nii ndax dafa dëddoon àdduna fan it guddul yenn guddi yi ndax mat
juróom fukki at yi bu tegee tuuti ci lay yem waaye li ko gën a yokk mooy dëddu gi bokk na tamit ci meloom maanaam rafet taar wax nañ ne Sëñ Tuubaa bu ko masaana gis day taxaw di ko seetaan di muñ Sëñ Tuubaa ci boppam ndax nee nañ bu masaana war fas gawar gi day rafet goo xam ne Sëñ Tuubaa bu ko masaana seen day làqat di ko xool ndax bañ xam ne bu ko Sëñ Cheikh Absa gisee dina wàcc day làqat di ko seetaan naan ci ëkk nuru ak sama baay Sëñ Tuubaa loolu la daan wax ngir bëggum ko bu woon ndax nee du ko nuru woon ba mook Sëñ Mor Anta Sali boo ko gisee rek gis nga Sëñ Mor Anta Sali Sëñ Abdu Xuddoos mu maam Ceerno Birahim yàlla na yàlla yokk leeram nettal ne Baay Cheikh Absa bu masaana ñëw Daaru Muxti dañ ko daan wër di ko seetaan ngir ab taar fu mu masaana dem dañ koy wër di ko seetaan ngir ab taar loolu Sëñ Abdu Xuddoos moo ko nettali te fekkee na ay jamonoom kon ay jikkoom suñ ko doon tënk daal ci xikam yu bari la ci dëddu àdduna ak ci tab te ñett yi yëpp day jikko yu kawe ndax tab xam ku ne xam nañ ci makaarimul axlaaq la bokk ndax yombul ndax yonent bi nee na yéefar bu tabee sax du dem sawara la araaf la jëm xikma suñ borom nee na wa man yutil xikmat faqad utiya xayran kathiran képp ku ma jox xikma may naa la yiw bëree bëri dëddu àdduna nag moom mooy mandarga yi nit yàlla yi ñett yooyu yëpp suñ borom joxoon na ko ak wilaaya nag wilaaya bu rëy Sëñ Cheikh Absa ku amoon wilaaya la waaw ku amoon wilaaya la loolu tamit lu ko suñ borom baaxee woon la ci jikko waaw. bëggoon nañu itam nga tënkal ñu loo xam ni dunduk Sëriñ Cheikh Absa Mbacke dinañ ko ci mën a jàngatee ngir mën ko cee jariñoo ak ndaw ñi surtout jamono ji ñu nekk nii. waaw dunduk Sëriñ Cheikh Absa moom ndaw ñi liñ ci mën a jàngat mooy nangoo toppee ak nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla ñett yooyu mën nañ ko cee topp ndax topp gi mooy topp na ay magam topp na seeni ndigal topp mënta weesu Sëñ Tuubaa mii léppam bi mu ko booleeg maam si Anta da koo topp dundam gépp ànd ak moom jàppewu ko mag da koo jàppee ni Sëñ Tuubaa loolu kon luñ mën a rey ci moom mën a liggéey tamit li ma la wax weesu ko xam ne bi ngay am ñaar fukki at fekk na lu ne am nga ko loolu si Musaa ko way lu ne am na ko bi mu am ñaar fukki at kon tamit nangoo liggéey mënees na koo rey ci moom ba noppi nag ak simple maanaam li ngay def lépp nga boole kook laqatu ci àll bi am juddu bu toll noonu bokk ak Sëñ Tuubaa noonu bu ko neexoon nekk njaareem wala dara di wut position wala dara waaye defu ko daa laqatu rek ci ab ruqam loolu tamit luñ ko mën a roye la xam naa tamit ñu dellu si ci njabootam rek ndax Sëñ Cheikh Absa mi ngi fiy jugee atum maama nasasin ndax loolu Sëñ Musaa Ka ko way bi mu marché borom daaru dana alaaxira jeexal kër maam Balla Cheikh Moustapha amul kurus Cheikh Balla Cheikh Bamba dem ca wom sasun ca Jurbel keroog la àdduna mel ngurbal Cheikh Anta dem Cheikh Anta dem ca ama ba sasin yóbbu sëriñ Afia murid yi bis bisik daan ne fekkoon na Cheikh Coro rakam Cheikh Absa dem nañ ca ama nasasin cay cam sa kon ama nasasin la dem muy 1350 juróomi at ginnaaw bi fi sëñ bi jógee kon mën nañ ne 1932 xañ na moo gën a wér wala 31 juróomi at ginnaaw bi fi sëñ bi jógee te booba xam nga nag njabootam nekkuñ mag ndax ko xam ne njaboot Sëñ Mor Anta Sali Sëñ Masamba dong nga ci mag te yow jiitoo nga say mag yu la mën a jur lu toll fukki at kon njëkk teel nga fee jógee moo waral sax dundam ñu bëri xamuñ ko bu mu fi jógee tamit ab taawam ku ñaan Baye Serigne Mbacke moo ko wuutu moom wuutu na lu koy yàgg ginnaaw gi Sëñ Cheikh Gaawaan mi mu tuddee Maam Cheikh Anta moo ko wuutu bi mu fi jógee Sëñ Abdou ginnaaw gi Sëñ Cheikh Thioro moo ko fi wuutu bi mu fi jógee ci atum 2001 Sëñ Mourou Mbacke am caatam doomi Sëñ Cheikh Absa ji fi mujjee jógee 2005 la fi jógee njabootu Sëñ Mor Anta Sali yëpp Sëñ Cheikh Absa donc moo fi njëkk am xalifab set moo ko fi njëkk am moo lay wane ne kon moom yàgg na fee jógee moo fi njëkk am xalifab set muy Sëñ Cheikh mi yàlla na ko fi yàlla yàggal kon daal ak gàttal loolu moo nekkoon ak dundam bis bi ñu koy màggal tamit biñ ko tàmbalee mën naa ne la 99 lañ ko tàmbalee ci xilaaf ak Sëñ Cheikh Thioro lañ ko tàmbalee woote nañ ko fi ñaari at Touba bi fi jógee ñu yóbbu ko Taïba ginnaaw gi lañ koy wootee Xombal ba fi mu ne nii di ñaanal Sëñ Cheikh tamit suñu borom may ko fanu gudd ak wér di sant tamit nag waa Darou Rahman TV di leen ñaanal suñu borom yokku site bi mu dem ba nekk site bi gën a mag ci réew mi waaw ndax ay jàmbaar lañ doon te li ñuy xencoo mag ñi te xooluñ ci benn intérêt loolu lu am solo la ndax lii dafa am solo di xool nit ñu baax ñi nga leen di wane ngir ñu mën cee roy waaw ndax alxuraan tamit booy gis muy nettali yonent yi maa kaan hadiisan yuftara la wax walakin tasdiiqa llazi bayna yadayhi dafa bëgg ñu roy ci waaye nettaliwu ko rek pour nettali histoire te lii day lu am solo mag ñi nga xam ne nii xañ ne nit ñi xamuñ leen te ñu dund am solo ngeen ñëw di leen wane
loolu lu am solo la wane wuñ leen ngir bëgg ñu ne diw mooy sama maam wala nañ xam sama maam déedéet da nga koy def ngir nit ñi mën cee roy ndax yow xam nga ci mën nga cee xam yu bari waaye ñeneen ñi ñoo ci mën a roy loolu tamit lu am solo la ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm. jërëjëf sëriñ Xabaan ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waa Daaru Rahman TV ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm di siyaare njabootuk sëriñ Cheikh Absa Mbacke gépp di leen jox daje beneen yoon incha allah rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.